gaynde yu Cameroun dégguñu jet démb nag loolee bokk ci benn yoon la leen doon bekk kañe lépp ruus na ci suuf gaynde yu réewum Sénégal ak seen teranga la leen daal di reerale ñetti ballo ci benn yéenekaay groupe E-Media Invest gi doon bés bi la journée nel bu set wecc nag la gaynde yu Sénégal daal di watt yooyu Cameroun yi ak ndam lu yaatu loo xamante ni le moom la leen daal di yóbboo ñu daal di tëri niki démb te teel na lool Côte d'Ivoire ñer rek li nga xamante ni moo di wàllug kan bi yéenekaay gi ne Sénégal qualifié gum na xaatee gum ci huitième de finale yi toog di xaar yéenekaay groupe Media Invest gi doon bés bi la journée ku nekk am nga sa bisu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru ko janvier ci jamonoy 90 taarix di doxaat ba bisu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier ba tey ci atum 2024 Sénégal dal di fayeku ci kaw Cameroun manka tëriloo digg bëccëg ndara kamb jant bi di leer weer wi sax teroogul journal bi mel ni ko naan gàcci ngaalama gaynde yi Sénégal yéenekaay gi di Soleil loolee dal di fet likuwaat ak Habib Diallo kenn loo ci gaynde yi Sadio Mané ci wet ga bokk ci ñi dugal Le Soleil yéenekaay ne ni ñu ko defee sax moo dal di rafet ak ndam li nga xamante ne toftalu na ca ba ñu njëkkoon a am muy ñaari ndam yu ñu dajaleegum ca Côte d'Ivoire di ñaan tamit mu dal di wéyndi Le Soleil yéenekaay ne ci jamonoy 90 ba ci suñ jonn yàlla tey Sénégal mi ngi doog a daan réewum Cameroun enquête yéenekaay mel ni ku naan doole dëggantaan la Sénégal jaay démb réewum Cameroun ak ndam li nga xamante ne am na ko ci kawam journal bi ne ay pexe yu ñu dal di teg te waxuñu ko kenn mooy li nga xamante ne mu lañ dal di doxal ñoom gaynde yi ba gàntal pexe yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Cameroun démb ci Yamoussoukro journal L'As mel ni ko naan moom itamit boo amul doole daal ci wàllu ko football bi toogal te loolee mooy li nga xamante ne moom la gaynde yu Sénégal daal di lamboo di ko doxale ci xarañteef gu mat sëkk ma nga naan xoolal ma Ismaïla Sarr Habib Diallo ko Sadio Mané bégal nañu aw askanu ko lëmm démb ca Côte d'Ivoire kàddu yi Aliou Cissé ñu ngi ko fekk ci nikaay gi dee stade ne lii ab tàmbal la bëgg-bëgg bekk yéene bii mooy juróom-ñaari match yi yépp kuñ ci dajeek daan la jël bu set wecc boo dul miim te duñ ci jël benn but Aliou Cissé ne la mu santoon gaynde mi doxal nañu ko kon am na mbégte ci ñoom bu ñu daanee Cameroun nag dañuy jàll ci leneen fekk nañu féetee ji ca palais ba waxtaane jongante présidentielle yi ñu fi dëgmal ci février 2024 di gën di jege si tey la bésub dëgg ci ñi nga xamante war nañoo bokk ak ñi seen yelwaan dal di këpp yunikaay gi du Sud Quotidien di ñu xamal ne juróom-ñaari saa yi ca conseil constitutionnel ñu ngi leen di may nopp tey jile ñi daal di siiwal li mupp ñu war a bokk ci élection présidentielle yi àpp ba yegsi nañ ci tey la ñaar fukki fan ci weeru janvier gën ngaa yàgg tey jile daañu xam ñaar fukk ak benn candidat yi anakan moo ci am wërsëg ngir yootu toogu njiitum réew mi ginnaaw rek wàllu ko parrainage yi nga xamante ni jàlloon nañu ko Le Quotidien yi ni kay ne ay recours yu ñu daal di dugaloon ngir rek dabuwaat ay rëcc-rëcc bokk na ci candidat Amadou Ba ma ngi ko jëmale woon ci Bassirou Diomaye Faye docteur Cheikh Tidiane Dièye waaye tamit kii di Karim Meïssa Wade moom Thierno Alassane Sall di tas moo nar a aramal ak bokkam